asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki Turfis yi seen doom ko sa mbay peex moo dikkaat ak seen émission jaabal comme ni ñu ko yàgg a defee chaque année tey ñu ngi ci sunu d'ouverture feu Pape Alassane Diop ñu jagle ko foofu Pape Alassane Diop fii ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop mu tombenteeg le 21 décembre waa comité national des gestions courses hippiques di amal fii nga xamante ni mooy seen première journée waaye ànd ceeg bu baax le président El Hadj Cheikh Tidiane Niang ñu koy ñaanal yàlla defal ko jàmm waaye àndanteeg le vice président Omar Ba Junior mu àndante ko waa comité national des gestions des courses hippiques yëpp ñu affiché li nga xam ne mooy seen première journée Babacar Mar le pro tey ñu ngi fii ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop waaye maa ngi nii nag ci biir hippodrome bi fas yéene dugg ci biir jël li nga xamante ni mooy xew ci biir jël li nga xamante mooy plus de 3 ans et 2 ans yi nga xam ñoo war a daw tey am nañ 5 catégories nañ dugg ci biir ñu wax leen première catégorie yan fas ak yan fas ñoo koy nañ teg foofu seen baaram seen loxo Babacar Mar jërëjëf. gars yi jug nañu addiya moo génn addiya moo El Gassane moo génn El Gassane moo génn le numéro 3 le numéro 3 El Gassane moo nekk ci kaw en 4 le numéro 3 moo nekk ci kanam El Gassane moo génn en troisième position addiya El Gassane moo génn ba léegi El Gassane moo génn ba léegi Assane Diouf moo ko moom El Gassane moo génn El Gassane moo génn ba léegi El Gassane moo génn. waaw El Hadj Koso El Gassane moo génn première position waaye deuxième position maa ngi gis Adiya ak Siga ñoom ñoo fa toog tuwaaye moi mi ngi ci biir groupe bi waaye rek dañoo tas ñoom ñëpp waaye El Gassane ba tey moo nekk ci kanam ñu ngi nii si tunaan xombal bi wut si 200 mètres bi Koso. El Gassane moom lim lañ jox ba léegi sori na moo ngi dugg foofu ci écrit waalo écrit Ndiouk fu les frères Ndiouk la jógee El Gassane moo nekk ci kanam ba léegi lim joxe bëri na trop idi. waaw El Gassane lim joxe bëri na El Gassane lim joxe bëri na joxe na lu mat 8 longueur wala 10 longueur mi ngi nii ci 200 mètres bi mi ngi nii ci 200 mètres bi 200 000 moo ko tee en arrivé waaye deuxième groupe bi ñoom ñëpp kenn bàyyiwut maa ngi gis Siga moo nekk en deuxième position waaye Adiya mi ngi ci troisième position waaye première victoire El Gassane joxe bi ñu war mooy Serigne Saliou Gueye joxe Moubarak. Serigne Saliou Gueye moo ko yor joxe Moubarak waaye fas yi mi ngi jógee écrit les frères Ndiouk. El Hadj Ndiaw Macodou Diop gis nga télévision yëpp ñu rangaloo lan ngay wax waa comité national de gestion des courses hippiques. waaw bon di sant yàlla rek di féliciter tout le comité nga xam ne liggéey bi nga xam ne def nañ ko ba mën a tijji course yi ngir jàppale ñi nga xam ne tey ñoom ñoo yëkku ci wàllu fas muy entraîneur jockey propriétaire ainsi de suite ndax ñoom ñëpp tey jii mën nañu entreprise boo xam ni dañuy liggéey ci course donc yoon la tamit comité bu bees bi nga xam ne samp nañ leen depuis le 6 octobre ñu mën a liggéey mën a ubbi course yi ci jàmm comme ni ngeen ko gisee daw nañu première course bi ci jàmm dañu ngi ñaan yàlla tamit yeneen ñu continuer ay gis ngeen public bi ñi nga xam ne noonu la demee de part et d'autre nga xam dafa fees del tey nit ñi danoon namoon course ñi namoon nañ course de part et d'autre da ngay xam ni simplement dañ doon xaar course am pour ñu mën a ñëw et puis ñun tamit ci dynamique boobu la ñuy liggéey ba fexe ba course tamit ñu doxal ko fexe ba lépp lu sooxe woon ñu fekk koo sukkali ànd ceeg ñi nga xam ne ñoom ñooy le comité comme ni nga leen gisee président ñoom ñëpp tey c'est les vice présidents yoo xam ne s'engagent à fond pour travailler juste pour le développement des courses et rien que pour l'intérêt des courses hippiques loolu nag la ñuy saluer ñun ci dynamique boobu la ñu nekk di leen remercier yéen tamit ci liggéey bi ngeen di def ndax lépp lu ñu mën a def tamit communication am na ci solo te yéen yéenee ñëw di ci liggéey kon ñu ngi leen di féliciter di leen wax ni lépp lu ñuy liggéey incha allah fas yéene nañ collaborer ci ak yéen ngir mën a jàllale ndax course hippique comme ni ma koy waxee toujours du rek am ko moo xam nit ñi dañuy dajaloo de part et d'autre te dafa am ñoo xam dañ cee yaakaar di ci liggéey parce que loolu déjà mooy aspect économique bi au-delà de l'aspect sportif donc loolu ci la ñuy basé wu dans un premier temps et que gis ngeen hippodrome bi tey ni nga xam ne lañ ko defaree ba mu jekk defar piste bi defar tribune yi defar fépp ba nit ñi bu ñu ñëwee mën a toog seetaan seen course ci jàmm disposition yi ci war yëpp jël nañ ko. mais surtout yow mi nga xamante tey dañ ne lépp loo xamante ne mooy communication ñu dénk communication bi Père Moustapha Bawo mu teg la ci bopp bi tey lépp li nga xamante ne jaar na ci wàllu communication doxal nga ko tey wax nga ko ci wàllu communication ndax course kenn mënut a génne communication. waaw effectivement donc loolu tamit ñu ngi ci sant yàlla di ñaan rek mu woyofal ñu yor yan bi ba léegi loo xam ne bëgg nañ ko cee liggéey mu dal di jàppandi
te mu nekk loo xam ne dëgg yàlla lépp dafay ànd ak njëriñu course rek comme ni nga ko waxee xel mooy fàttu waaye journée bi ñu ngi ko déjee Pape Alassane Diop muy koo xam ne dëgg yàlla ñu ngi ñaan suuf woyof ci koom ku yàgg a servir course la c'est pas une première ñu koy organiser donc depuis très longtemps loolu moom moo nekk journée d'ouverture bi tey comité bi tamit loolu la décidé waat defaat ko ngir organiser journée bi waaye déjee ko feu Pape Alassane Diop mi nga xam ni moom ancien président du comité la woon mais en même temps nekkoon propriétaire de chevaux ndax ku ko xam-xam ni moom mooy le PDG de l'écurie Sabel ndaanaan yu mel ni ay Ali Déthiou ay Sambarax ay Sabel fa lañ daan jógee donc tey bu ñu tëggaatee journée bi tujjee ko dañoo def rek li nga xam ni moo war te moo daan am di ñaan yàlla mu nekk saison bu neex ba yeneen journée yi ñoo yëpp dàq nit ñi gën a ñëw ñu xam ni yëf yi ñoo bokk ndey bokk baay ñëpp ci lañu bokk muy entraîneur bi jokke wu tey tijji nañu am nañ 30 chevaux mais ñott nañ ñi yeneen yu ñëw yëpp nit ñi fas yi dinañ gën a pare gën a ñëw bu ko defee ñu gën a mën a ànd pom ba ku ci nekk li sa wër jàll jëm course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane waaye nag gis nga sama morceau bi nag ma bindal sama papa ji nga xam ne lu ma nekk mu na ca ku ko laal ma bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane ku toroxal fas mu rafadike taxaw ni la jàkk bul dem wàccoogal li ngay wute ngi ci fas bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane waay la ba li fas taxul la fas a raw nga ca kanam ku la seenu ca ginnaaw mu ca xala des yaa nga ca kanam bàcc bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bu jot ba ñëpp dem seetaane jiitu nga leen sànni karawaas daan nga leen jël bul dootul mi ba mukk bàcc jóob ne na nga gore waay bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane bul ragal dara bàcc jóob bul ragal dara waaye sa kal sa rax wante ci sa bopp sa yaaye liggéey lii bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bu jot ba ñëpp dem seetaane waaye borom yaay ju baax du faqasalu jëlal nag e bàcc jóob affaire bi na ci la bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane dama ni bàcc jóob moom jaane moom na koy moom mawlul bàcc jóob a xam fas bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bu jot ba ñëpp dem seetaane yaa doonu sa nijaay jóob a koddu jóob Ousmane Camara kay seede ma waaye Mara bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot fa toog moo di taraw waaye 3e position Wadini moo fa nekk waaye gis na ñu dawal xare mu nekk en première position mi ngi daw xelu rëy El Hadji Koso jërëjëf Idi xare moo nekk en première position waaye gis naa en 2e position taraw xare mi ngi noonu di ñëw ñoom 1650 mètres la ñuy daw xare nga téye ci biir ba léegi ñu ngi noonu di rom tournant 200 mètres bi Cheikh Wade xare moo génn ba léegi waaw ba tey xare moo génn ñu ngi nii def na am nañu 1000 mètres am ko amul 1000 mais xare am na 1000 mètres ñu ngi avancé nañu ki nga xamante ne si moo di Badri ñëw 2e position waaye ba tey xare moo nekk ci kanam Idi ba léegi xare moo génn waaye gis naa Fallou Diop le numéro 2 bi di Fatima waaye 3e position Wadini moo fa nekk waaye léegi ñu boucler seen 1000 mètres bu ñu ñëwee doog a tekki waaye ba léegi nii xare moo génn en 2e position ka fa toog Wadini moo fa nekk 3e position Fatima moo fa teg jugee nañu fa ñu déparé woon wut si tàllarma léegi tey wuti xaalis jot El Hadji Koso léegi wuti xaalis jot xare moo nekk ci kaw ba léegi Vadini mi ngi ñëw Vadini mi ngi ñëw Vadini xare Vadini xare Vadini xare Vadini bu Moustapha Aserem xare Vadini xare ak Wadini ñoo àndandoo songu tàllal mi xeex mu métti waaye ba tey xare bàyyiwut waaye Wadini maa ngi gis xale bi boobu carrément waaye nag ba tey xare moo génn laa ilaha illallah plus de 3 ans yi ren nar nañoo daw tey ba ñëpp jommi ba tey Wadini moo génn waaye 3e position Malick la Boss moo fa toog 4e position Lampour Fall moo fa nekk waaye 5e position Malick la Boss gis naa yeesa ci groupe bi waaye ba tey xare moo génn ba tey xare moo génn Idi ba tey xare moo génn en 2e position Vadini bu Moustapha Assem xare bi ngi doon di rom tournoi 200 mètres bi Cheikh Wade xare ngi noonu di ñëw xare ngi noonu di ñëw ko samay fekk ko soo xare ngi noonu di ñëw xare nekk première position waaye Vadini moo ne 2e position xare ngi tekki si waaye xare agsi na xare jël na première xare moo ne ci première bi 2e nekk diggante Vadini 2e Vadini
jërëjëf maa ngi toog ak ki nga xamante ni Djibi Ndiaye ku wax Djibi Ndiaye wax borom Arafat ku wax Djibi Ndiaye wax doomu Thiès waaye ku wax Djibi Ndiaye wax ci course hippique muy kenn ci course hippique moom course hippique rek moo ko ñor tey maa ngi fii ci ànd ak moom ci li nga xamante ne mooy journée d'ouverture fii ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop Djibi nuyu na la. fay nañ la Kosa Peex fay nañ la bu baax. tey ñu ngi fii ci li nga xamante ni mooy première journée ñu dajee ko chaque année foo Pape Alassane Diop ñu tuddee ko tey ñu mu tombé teg dimanche le 24 décembre fii ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop tey bi nga ñëwee ba gis li nga xamante ni waa comité national réunir nañ ko affiché li nga xamante mooy journée d'ouverture tey lan nga yëg ak lan nga may wax. non mbékkee contentement ak satisfaction ndax si loolu man si laa bokk ndax si comité bi laa bokk vraiment dañoo kontaan parce que tey jii lépp luñ def pour course am def nañ ko te lii lañ doon bëgg ñëpp ñëw nañ fas yi am na fas yu dawagum si jàmm yàlla na si yàlla def jàmm mais Koso lii dafa yombul tey soo xoolee fas yi bu dawee ba pare dina si am 10 familles yoo xam ne dinañ jaruñu si fas muy 5 entraîneurs yi ak 5 jooga yi te ñooñu si fas lañ yaakaar tey borom fas bi doon jënd dugub tey dugubam dina wàññeeku su daan jënd 1 million tey dina jënd 500000 gaa fay gi demeewul noonu mais malheureusement dañoo war a toog xool bokk ndey bokk baay ñu xool luy doxal course yi parce que lii tey gëjoon na am si course ubbi 24 décembre tey mu ubbi ko bureau bi fi nekk doxal ko di nuyu gouverneur préfet commissaire parce que dañoo appliqué administration mooy président ak vice président bi dégg naa daa am ci lum ne yàlla na ko yàlla di may wér yàlla defal ko jàmm yàlla sàmm ndax am na lu mu def si course tey Omar Ba ñëw àggale ànd ak CNG bi ñu ubbi course yi dawal fas yi vraiment kontaan la ñu am satisfaction xol bu fees daal laay waxee mais daal liggéey bi daal bu mu laal suuf te ñu ngi si di woo ñëpp nag ñi ñëw ak ñu ñëwul ni ñëpp ñëw ñu bokk ndey bokk bàyyi ñu liggéey xam ne course yi ñoo ko mën a defar kenn mënu koo defar ku dul ñun te suñ ko yàqee suñ bopp lañ ko yàqal di remercier le ministre des sports Lat Diop parce que Lat ñëpp xam nañu yàgg na si course xam na si course te il paraît que propriétaire la si li ma gis si journaux yi kon boog tey dañuy ñaan Coupe d'Afrique bi muy dem yàlla may ko si ndam yàlla def ko suy tànnaar mu tànn si ñi gën si course yi yàlla def course yi réussir daal loolu lañ bëgg ko. Babacar Mar xam nga li may wax maanaam fas rek la yàlla teral ñun fas ñu boole ku gis ñaari entraîneurs yi nga xamante ñoo toog kii di Matar Niang nekk foofu ca écurie Cuut Sangalkam kii nga xamante ni mooy Ousmane Ndak jóge foofu ca ñàgg écurie Lambar Far nga xam si ñaar ñi bis bu mag jaaxalu leen lu ne raw nañ ko kii raw na grand prix chef de l'état kii raw na grand prix renaissance kon bu ñu leen dajalee fii nekk na ci loo xamante ni droit image la waaye nekk na loo xamante lu rafetal course la ñii rek ñii toogaay bii rek jar naa joxe bon exemple ci course yi war na noo xam ñun course ñun fas rek ñu ñor entraîneurs yi toog ñoom fas la ñu am entraîneurs yi ku leen xañ dimanche ñu dawal kon bu boobaa lan nga leen di jox ñoom fas rek la ñu bëgg Matar noom maa lay fay Koso. tey yaa ngi jógee foofu nga xamante ni mooy Sangalkam yor borom écurie bu mag boobu yor fas yi nga xamante ni mooy Auguste tey nga ñëw ci journée d'ouverture ñu ko amal ko fii ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop ñu tuddee ko fa Pape Alassane Diop tey nga ñëw fii bi nga ñëwee lan nga yëg. waaw Koso di santaat yàlla bu baax di julli ci yonent bi di sant samay ñaari waajur di sant mboolem propriétaire ak entraîneur ak jockey ak amateur yëpp di wax ni course moom bi ñëwee am nañ kontaan bu rëy parce que ñun course moo ñor te course buñ defee la tout course tijji la 24 décembre dañ ci am kontaan bu baax di ñaan yàlla ëllëg si biir mu tijji 1er décembre sax parce que course lu mu gën a teel a tijji rek ñun ñu si am kontaan bu baax a baax parce que ñun fas lañ bëgg te course moo ñu ñor waaw di rafetlu bu baax a baax si am kontaan bu baax si course bi lim tijji 24 décembre bi parce que am nañ ci mbetteel bu baax a baax mais gën a santaat yàlla di ñaan yàlla saison bii di ñëwaat mu gën a lu mu gën a teel a tijji rek nit ñi di gën a sóoraale fas yi di gën a teel a pare waaw di wax ni course moom nii la ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi te rawante moom dañ ne rawante xare la te rawante xare la kuñ raw nga rus moo tax toujours rek dañ ne booy ñëw ci rawante rek na nga indi dëgg ba buñ la rawee sax ñëpp xam ne fas yi nga indi mën nañoo daw di waxaat bu baax a baax rek di ñaan di tàllal loxo rek di wax ni mboolem propriétaire yëpp nañ bokk ndey nañ bokk bàyyi parce que tey jii àdduna amul solo te tey jii ñoom ñëpp ku si nekk ñun ñi nekk ak ñoom
xam nañ ñoom lan la ñuy daj ci fas parce que man mi gérant de écurie laa yor xam naa sama patron avant koy ndur en passage Papis Niang di nit koo xamante ni nit ku ñàkk kiñaan nit ku neex a nekkal nit ku gëm boppam nit ku xam lan la war a fan la war a teg tànkam di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax ak tous les propriétaires yi nga xamante ni yor nañ fas parce que xam naa ne yor fas course dafa metti di wax ni Koso am nañ contentement bu baax di nuyu sa caméraman bu baax bi Babacar di nit koo xamante ni macha allah ñëpp xam nañ ni bu doon benn caméra mooy am ci course moom moo koy yor ndax macha allah am na niveau bi te chaque jour mu ngi koy teg ci yoon bu baax a baax a baax. jërëjëf nag nuyu naa la tey lan. waaw Koso maa ngi lay nuyu ginnaaw bu ma sant yàlla julli ci yonent bi nuyu sama yaay bu baax nuyu sama papa. di gërëm ñëpp di gërëm bépp amateur di gërëm benn propriétaire di gërëm jockey di gërëm entraîneur surtout sama mbokk entraîneur yi di sant yàlla nag bu baax a baax ci lii ñu defal ci ouverture bi nga xam ne entraîneur yi sonnoon nañ trop di wax sport daa war a boole yaa warul di diviser quoi di am fierté ci ouverture bi macha allah di wax yàlla na course yi continuer nii mu bañ am benn cet ñu def fair play ñu rawante jàmm ku nekk li mu raw rek yóbbu ci njabootam te mu jëkk ko damay wax lii waaye de ñaan yàlla na fekk bu ñëwee mu gën ci moom chaque jour dama koy faral di wax daal ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax. jërëjëf Babacar Mar fas yaa ngi noonu les escadrons mortels ngi nii ñoo war li nga xamante ne mooy fas yi gendarme yi ay xàcceeki ndimb rek laa fi gis ay jàkkeer ki ndimb rek laa fi gis tey Omar Ba Junior delloo ci na course waaye Omar Ba Junior tey sama xel dem na ci li nga xamante ni mooy grand prix chef de l'état bu dawalee li nga xamante mooy grand prix chef de l'état lii rek la ñuy indi fii ci hippodrome El Hadj Ndiaye Diop monsieur Anta Ndiaye ñoo ngi ko félicité waaye ñoo ngi félicité le comité national de gestion des courses hippiques li nga xamante ni def nañ ko tey wax naa ni le comité national de gestion des courses hippiques lii nu def tey danoo sauver entraîneur tey lii nu def danoo sauver propriétaire tey lii nu def danoo sauver jockey ndax affichage bii tey gis nga ni hippodrome bi mel fees na del foo sànni mbatt mu toj waaye tey maa ngi nii ci biir paddock bi seen doom Koso Mbaye Peex wax naa leen luy leer ak loo leen bëgg a gis boo leen jàppee émission jaabal Koso Mbaye Peex ak le Mar le Pro di ngeen ko seetaan fii lay lépp leere tax xam nga ni dinañ ñëwaat fii nga xam waaye fas yaa ngi nii fas yaa ngi nii et les escadrons montés ngi nii les croix rouges les lourds dem na sam papa Abdoulaye Mbaye Peex da daan wax naan naaru góor la yàlla teral du sol mbubu du sol mbubay fu mu taxaw ñu war ko ñii bu 4 avril jotee ñii ñooy ñëw taxaw ñii lu jot ñooy ñëw taxaw lii le président Macky Sall war président Macky Sall suñu partem naaru góor moo ci nekk naaru góor la le président Macky Sall def ci suñu partem président Macky Sall naaru góor la dañal ba biir pare moo tax naaru góor am na cër waaye dégg ngeen li nga xamante ni le président defal nañu ko muy ñi nga xamante ñuy waaj di def li nga xam mooy pose première pierre hippodrome national loolu lañ doon ñaan yàlla waaye loolu soo amee dañuy félicité bu baax Omar Ba Junior lépp ci teewaayam la amee kon nañ dem ñi nga waaj a takk li nga xamante mooy groupe 3 yaa ngi nii ñu waaj a takk waaye tey li nekk sama ginnaaw mooy les escadrons montés Omar Ba Junior indiwaat na grand prix chef de l'état Omar Ba Junior indiwaat na royaume Omar Ba Junior indiwaat na Lat Dior Ngoné Retul Diop Omar Ba Junior indiwaat na Albouri Ndiaye Omar Ba Junior indi na Aline Sitoé Diatta ndax damay yeeg buñ daan dem xare naaru góor la ñu war keroog ba Serigne Touba di dem tundu jeewal di naan rekkat naaru Touba bi naaru góor la war waaye maa ngi félicité bu baax Serigne bu baax ba Serigne Maître Moussa Mbacké na te di léppam barki dem ban demee foofee ci Toulouse mu raw li nga xamante mooy grand prix république du Sénégal dam ni ko sa maam Serigne Touba ndam li mu amoon fii ci Toulouse moom nga amat ndam li mu amoon ci France moom nga am fii ci hippodrome la CP de Toulouse kon am Monsieur Anta Ndiaye la dafa day dundal course dundeewul course day dundal course dundeewul course baayu imi kolle sa yaay mbar jam nga yendoo jalama jalawle jalawali ngoy doo ñoom dunu yow Omar Ba du yàgg ba ngay ñoom la ci Anta Njaay mbar jam nga yendoo ni nga mel noor nga mel nawet say contre dootuñu bég bu ñu yeboo rigal li nga fa tiro te ñaawoo te ku jeexal fa baat let ne 5 partants la ñu doon missa jóg nañu groupe 3 ba jóg nañu
groupe 3 ba jóg nañu groupe 3 jóg nañu raxu lañu door mu génn monté par Fallou Diop raxu lañu door mu génn en première Nabou Salam Fall moom lañu door mu génn en deuxième position raxu moo fa toog troisième position Sharifou waaye quatrième position tonton Basirou waaye baax gis naa ko mu ànd ak ñoom di daw rek Alaaji Koso Mbaye Nabou Salam Fall lañ door mu génn. Nabou Salam Fall lañ door mu génn mi ngi bàyyee ko ci écurie bu ma booti écurie Lambar Fall Omar Ba Junior waaye Nabou Salam Fall ba léegi mi ngi ci kanam waa am na ni le numéro 2 mi ngi ko le numéro 4 moo le numéro 1 raxu mi ngi ko sëkkatal baax na en troisième position. ba léegi tonton Bassirou moo nekk Nabou Salam Fall moo nekk ci kanam en deuxième position raxu en troisième position tonton Bassirou. waaw troisième position tonton Bassirou waaye première position bi ki fa toog mooy Nabou Salam Fall maa ngi gis Fallou Diop avancé raxu d'office pour fekki ko waaye Nabou Salam Fall ba tey monté par Sidi Sow waaye deuxième groupe bi le numéro 4 moo fa toog tonton Bassirou ak baax de Serifou gis naa ko mi ngi nekk en cinquième position waaye ñu ngi nii di tournaaru Sakhir Thiam bi wuti fañ déparé woon léegi tey ñu am 1000 mètres waaye ba tey Nabou Salam Fall moo génn waaye dafa mel ne Fallou Diop joge bi war raxu remplacé na ko léegi ñëw na si kawam ànd ak moom am nañu 1000 mètres mu des leen 600 mètres. dawal nañu fee rawante bu neex raxu moo nekk en deuxième position waaye ba léegi Nabou Salam Fall moo génn Nabou Salam Fall génn na en deuxième position raxu en troisième position tonton Bassirou ngi ñëw Idi. tonton Bassirou jaar na ci kaw jàpp na la numéro 2 bii di raxu waaye troisième position bi ka fa toog mooy tonton Bassirou waaye Koso maa ngi gis Nabou Salam Fall la mu jàppoon ba léegi bàyyiwu ko jockey ba am expérience moo ko war muy Sidi Fall Koso Mbaye peex. doon nañ tonton Bassirou tonton Bassirou waaye Nabou Salam bañ na Nabou Salam Fall tey lim daw kenn mësul gis xelim daw. waaye jockey bi ko war mooy jockey bu mën a rawante muy Sidori Sidi Sow waaye gis naa tonton Bassirou ki nga for mooy Omar Sarr Diallo mi ngi daw xelu rëy 200 mètres moo leen des en arrivée waaye ba tey Nabou Salam Fall moo nekk en première position maa ngi gis jockey bi may ko karwaasu càmmoñ mu yokk lim doon def waaye Nabou Salam Fall première Nabou Salam Fall deuxième le numéro 5 tonton Bassirou troisième le numéro 4 baax de. oui sant yàlla rek d'abord di sant suñu waa kër di sant sama yaay ak sama papa ak waa Sangalkam yëpp di leen sant yéen it aussi rawante nañ ko si jàmm man xamoon naa ne li ma liggéey ak ñi ma àndal suñu waa kër kese la xamante nañ bu baax suñu biir man teeloon naa xam ne bu yàlla defee jàmm rek damay raw. ndab li rëy na kon nga koy may. waaw may naa leen ko yéen ñi ak sunu waa kër ak yëpp surtout maar. waaw maar maa ngi ko koy may nit ko baax la. yàlla na ko yàlla defal jàmm. kon ubbite bi lan nga ko jàngat. oui ubbite bi di ko rafetlu rek di sant Omar Ba bu baax ndax bu dul woon moom lii kon lii yëpp du am. waaw nañ ko ñaanal bu baax a baax jaajëf. jockey yi sax say xarit lañ entraîneur say xarit lañ propriétaire yi say xarit lañ ñëpp say xarit lañ course boo ci génnee sa loxo ñu daw jàpp ci. Babacar Mar tu es le meilleur. xam nga nit ñi lii loo xam ne lu ñu teg bët la bul wàcc benn image àll lii daal wan ko ba nga xam ne lii daal c'est une révolution mooy nit ñi ñoo taxaw laaj li ñu moom dañoo fipp laaj li ñu moom ñu jox leen ko kon nag ni ma ko yëgee mooy ñu bàyyi ko une continuité rek lii daal moom daal comme ñam nañ ko mu neex appel bi maa ngi koy lancé le président de la république di ko lancé le premier ministre di ko lancé le ministre des sports dañoo am suñu autonomie bopp noo jënd suñuy fas ay millions noo ko yoral suñu bopp ñii nga xam ne ñoo assuré intérim bi day doy na nu sëkk nun daal doy na nu sëkk te nag image bu ci benn des lépp na ko ministre bi gisal boppam li ma yëg muy bég ndax lii dama cee yàgg loo am juróom benn fukki at du caaxaan def naa ci lu ne lii def naa ci lu ne bëggatuma dugg ci bureau moo tax du ma wax ministre lu ko neex bëggatuma ko man ku ma neexalul doo ma dugg ci bureau dama am xam-xam communication laa gëm nañ ma bàyyi ci sama communication waaye lu nu war a wax rek maa koy wax Omar Ba mii yéex nañ cee jot dama ne gars yi yéex nañ cee jot. Babacar Mar faafaar yaa ñu noonu ndënd mi kenn du ko tëggal baadoolo kii buur rek lañ koy tëggal waaye dañuy ñaanal le 24 février ñu tëggal ko El Hadj Bougane Gueye Dany borom Sen TV ay borom gëm sa bopp moom lañ koy ñaanal rek incha allahu rabbi le 4 avril 2024
mu toog ci kaw tribune bi faafaar yi wër ko tëggal ko hymne national yàlla mën na ko yàlla defal ci barke Seydina Mouhamed. waaye Babacar tey sama yaram dafa daw tey boo gisee tribune bi tey foo sànni mbatt mu tag lii ci grand prix chef de l'État laa ko daan gis waaye tey première journée ouverture course tey tribune bi fees dal faafaar yi ñëw gendarmerie ñëw def seen démonstration waaye maa ngi seen Jibi Ndiaye ñëw na ànd ak Pastefam waaye Babacar Mar jasaaka la ñuy tëgg jasaaka boo ko déggee sa xel dem Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul moom mooy maami Serigne Mountakha Mbacké yaakaar yi Omar Bawa ji Babacar Mar bàyyi peex tey daal course bi course la bu am solo course la boo xam ne histoire doo koy bind waaye ki ñu ko tuddee ñu ngi koy ñaanal yàlla sunu borom xaare ko ak jànn yeesal yërmande ci kawam yàlla mën na ko yàlla def ci baak Seydina Mohamed. Begin nañ leen monde tour fils Isma Dakana Ali Thiaw man Ara Ibra Degen Ousmane Camara ñu ngi lay bégee nañu wax sa xalaat Eco des hippodrome jaajëfal monde tour fils CNG jërëjëf ñii ñooy course hippique la ñu bëgg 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 dégg ñii ñooy course hippique la ñu bëgg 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 dégg sant nañ ñëpp delloo njukkal ñi ko jiite tey ñun course hippique la ñu am duñu ko sàggane muy borom fas jockey entraîneur ak amateur waa fanfare bég si yéen police ba si sapeur gawar amul ma rom du ma sa ñàkk jom xool ko muy dem nga xam ne lu dul fas nekkul ci moom dëmm rekk dina baax du ma leen mës a fàtte foofu loolu lépp dooree tax ma fent way jagle loolu Moubarak numéro bi mooy jël noonu tey gars yi daanu ko escrier tey gars yi daanu ko escrier daañu ko rawante moom sonn tey moom mii boobu moom préparé loolu ñeent lay rawanteel waaye nag 1650 mètres nga ni dugal gañe bi la un contre 4 dugal gañe baa ngi nii a ci dégg loolu dugal gañe baa kooku ndeysaan ñooy course hippique la ñu bëgg ñii ñooy course hippique la ñu bëgg dégg ñii ñooy course hippique la ñu bëgg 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 dégg na matuñ Yaaya Jammeh ndax jaane ngi fi na seeti major jaarale si général bëggatuñ football basket te du bëre dóor bàyyi nañ lépp léegi topp naaru góor bañi daaw neel machallah xam ngeen ne duma yéen kon ne leen taan ñu rafet njort jot aminu uma toi et moi nañ yéene rasul dolli Medina barke ñëpp ne laaw la cat jàmbaaru taal bu yàlla taal ci c'est parti Naaru Góor jóg nañu dimanche 24 décembre 2023 ici à Thiès hippodrome El Hadji Ndiaw Macodou Diop borom gañaay Naaru Góor yi jóg nañu waaye Naaru Góor jóg nañu gis naa Moubarak ñu door ko mu génn waaye en deuxième position Abdourahim moo fa nekk deuxième position Lat Fatim moo fa toog Sidi Fall moo ko war waaye Moubarak moo génn deuxième position mooy Lat Fatim waaye troisième position Diofior quatrième position maa ngi gis El Capo waaye Jamra mi ngi en cinquième position sixième position ko fa toog mooy Abdourahim Koso. Moubarak moo nekk ci kaw ba léegi Moubarak moo génn en deuxième position Lat Fatim en deuxième position en troisième position Diofior en quatrième position El Capo. waaye ba léegi Moubarak moo génn deuxième position Lat Fatim. waaye Diofior gis naa ñu avancé ko d'office waaye El Capo ak Jamra ñoom ñoo nekk ci ginnaaw
waaye Abdourahim door nañ ko Karawaas waaye tey jii dafa mel ni dafa maal waaye première position ba léegi Moubarak moo fa toog Moubarak en première position waaye deuxième position ba tey Lat Fatim maa ngi gis Sidi di gestu ñi ma ànd ak ku mel ne Diofior waaye ku mel ne Abdourahim mais El Capo mais dañoo xaw a sori waaye Moubarak waaye dawal nañu El Capo mu jugee troisième position waaye dawal nañu Moubarak ànd na ak Diofior génn na Moubarak waaye Diofior génn na Moubarak El Capo mi ngi troisième position mi ngi daw xelu réeréer Diofior mi ngi ci kanam en deuxième position Moubarak El Capo ñëw na El Capo daw na waaye deuxième position ba fa nekk Diofior troisième position Moubarak waaye gis naa Jamra mi ngi quatrième position waaye El Capo Diofior am nañu 1000 mètres mu dese leen 200 mètres El Capo Diofior waaye troisième position ki fa nekk mooy Moubarak Diofior El Capo Moubarak première Diofior deuxième Moubarak troisième El Capo. jërëjëf mbokki turfis yi tey lii moo amoon ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop de Thiès dawal nañu li nga xamante ni mooy journée d'ouverture Pape Alassane Diop ñu ngi félicité bu baax waa écurie Ndiouk nga xam ne ñoo raw ci 2 ans ak 3 ans di félicité Omar Ba ci groupe 3 bi ak ñaari góor yi li nga xamante ni raw na ko félicitation Omar Ba Junior yàlla na jàmm yàgg ci course hippique waaye continuer rek yàlla def jàmm ci réew Sénégal